asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi bu ñu gisee affiche bi nga xamante ni def nañ ko mu leen di jox liggéey bu rëy liggéey bu kawee ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid Mbacké yàgg fi loolu te ànd ko wér waaye ci ndigalu Serigne Abdou Samane Mbacké moom Serigne Souhaïbou waaye ci ndigalu Alxaaji Serigne Mbacké Touré Niis daara ji nga xamante ni def nañ ko taxaw diirub at yi ñu weesu yëpp daara jooju nag mu nekk ci diwaanu Paleen Ndédd Kajoor incha allahu taala le 28 avril des na ko ubbi waaye ci teewaayu Serigne Abdou Samane Mbacké moom Serigne Souhaïbou daara jaa ngi noonu yemm na mel na nag ñu ngi ci woo kulluhum mel na ni Serigne bi ci woo tund Kajoor waaye tund bépp boo xamante ni nekk na ci gox yi fasantikoo yëpp mel ni ñu ngi ci woo Ngaay Mexe Kébémer Ndande Fall Gëtt Sàkket Gëtti Rat Gëtti Omar ñooxur beey Njaay Béjjén waaye foofu nga xam ne moo di Njaay Bumi Beli Lay Pam Touba Fall Boqeef Jokkul Touré Ngën Kab Gay Taaleen Gay waaye foofu nga xam mooy Ngébbal Fall ak Mirina Njoor ak Mirina Njoon ak mboolem ñi nga xamante ni mooy gox yi leen di wër kon nag bis baa ngi noonu na ko ñëpp bàyyi xel le 28 ubbi daare alxuraanul karim ci ndigalu Serigne Abdou Samane Mbacké moom Serigne Souhaïbou kon nag na ko ñëpp bàyyi xel Serigne Alaaji Mbacké Touré Niis nee na mu ngi ci woo képp koo xamante ni yaa ngi ci nekk ci gox yi. kon sëriñ bi nag képp ku ne ci gox yi fasantikoo yooyu yëpp ñu ngi lay woo ci bis bi nag ñu fàttali lu baax nag ngan la goo xamante ni Serigne Abdou Samane Mbacké moom Serigne Souhaïbou daf ci gënal nag ki nga xam mooy Serigne Alaaji Serigne Mbacké Touré Niis ak tund Paleen Ndédd gépp ku fa teew yàlla suñu borom fat si aajo